mi am sa xew te bëgg ku la ko filmeel defaral la ko ba mu mucc ayib wala nga bëgg ku la fotol xew wi le ci tënk reportage photo ak caméra dañu koy def ànd ak xeetu image yu doy waar ak waa studio 2002 lii moo di ndimbalu jàngkat yi waaw ngir am nañu ci biir studio spécial boo xam ni pour enregistrer jàngkatu xasida yi la ci son bu leer te mucc ayib yow jàngkat ñoo di waa kër Serigne Mamor Diarra Mbacke magi mag borom Sam ñi ngi nekk fii ci Touba Ndam Daaru Salaam en face ak Sonatel bi ci route de Touba mosquée di tali bi jóge Mbacke jëm jumaa ja jàkkaarloo ak commune bu Touba jokkool ak gérant bi di Ousmane Fall ci 77 546 86 52 77 546 86 52 wala 76 566 88 98 76 566 88 98 ak waa studio 2002 fii ci Touba Mbacke ak li ko wër liggéey bu baax te mucc ayib rax ci dolli tegu ci professionnalisme fii la fekk baax. diggante Maam Mor Jaara ak Seyxul Xadiim yàlla mi xam xëy buy moom rek a ko xam. tey sa xarit sa doom day xewle muy Lat Ngom tey lan nga ñu mën a wax ci bis bi nga xam ne tey mooy bisu ndog yi tey nag di deuxième édition boo xam ne ñu ngi koy def fii ci 28 lan moo waraloon teewaay bi soxna Astou Ndiaye. Lat sama xarit la moo tax ma def teew Lat moom dafa baax waaw bu xewlee ñun ñëpp lañuy dagg suñu yitte ñu ñëw. lan nga wax ci bis bi ak tey tolluwaay bis bi ni ñu ko waajalee depuis lool. kontaan rek ci bis bi parce que Lat moom lu mu nekk ñun ñu ngi ci parce que dafa baax nit ku baax la vraiment moo tax bu xewlee ñun ñëpp dañuy ñëw. kon daal gis nga tey daal ni nga àndanteeg say naataango yi nga xam tey yaa ngi ànd ak ñoom muy mbokku jigéen ñi ba ci mbokki góor ñi tey ñu nekk ci liggéey bi tey liggéey bi tey na ngeen ko nar a doore. xanaa defal ba mu baax rek parce que nit moom bu wooyee ba ngoon nga jox ko ndogu loolu moom taw féex la. dañuy defar ba mu baax bu ngoonee ñëpp mën a ñëw teew ñu jox leen ndogu. soxna su marié wala célibataire. Célibataire. ñàkk jom. asalaamaaleykum d'abord sax maa ngi nuyu mbokk yëpp di leen ziyaare di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal kooru jàmm barke Seydina Muhammad. Lat Ngom dama ne wax ci moom lu yomb la ndax nit ku baax la ku ouvert la ku yaatu la ku xam àdduna ku mën nitam tamit. dama ni man sama xarit la ndax yàgg nañ man ak moom ñoo bokkoon benn daara bu ñu doon tërbiyoo muy daara Serigne Cheikh Mbacke Madina te ku xam Serigne Cheikh Mbacke xam ko ci tabe ak mën a joxe kon kooku comme yar defe naa boo jëlee ci jikkoom tuuti rek boo ko nuroo tuuti rek di nga ko nuru ci tabe ak mën a joxe yàgg nañ lool nag ndax ci yéen lañ doon murtoo man ak moom yaakaar naa def nañ fa ay at man ak moom ñu nekkoon ay xarit di ànd ci lu bari di toog di waxtaan te depuis ma ko xam ci yéen ni mu fa nekkee man ak moom ba ni mu fa jógee ni mu mel nii rek laa ko xamee mosuma xam ci moom soppeeku mosuma xam ci moom muy wax ak nit jànni ko du la wax ju ñaaw lu rafet rek la xam. bii nag defe naa mooy ñaareelu édition bi ñëwoon naa fi daaw teewee ko ñëwaat naa fi ren te defe naa li ma fi gis daaw ak li ma fi gis ren lu kawe suñu njort la te dañ koy ñaanal tamit mu koy def ay at yu bëree bëri te at mu ñëw tamit ñu gis ci loo xamante ne si gisuñu ko ci woon daaw ñu ngi ko koy ñaanal. Lat moom wax ci moom lu yomb la wax dëgg yàlla li ma leen wax léegi rek boroom xol bu rafet la nit ku baax la yéene ñëpp jàmm li muy def nii rek defe naa yaatal la ndax weeru koor ku ko xam ku ci xam ni rek xam ni yaatal lañ ci wax ak joxe ay xeewal ak boole nit ñi mu koy def chaque weeru koor nag kon def naa kooku yaatal rek mu ko tax a jóg xol bu ubbeeku ak xol bu rafet ñu koy ñaanal daal lépp lu mu ci def ren rek bu déwénee mu def ci lu kawe njortam ci barke Seydina Muhammad loolu rek laa mën ci waaw soxna si tamit ñu ngi ko koy waxoon naa ko daaw dinaa ko waxaat ren nee nañ ko mu fas soxna waaw bu déwénee bu ñëwee mu fekkaat ko mu bokk ci ñuy organiser loolu moom maa ngi ko ci soññi bu baax a baax jërëjëf sëñ Mbacke.
asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu leen di siyaare bu baax siyaare Seydina Ousmane mi ñuy jàkkaar loolu ci télé bi jéggulaat bu baax a baax di leen fàttali rek ne ñoo ngi ci bisub tey bi nga xam ne ñaar fukki fan ak juróom ci weeru koor yi fas yéene cee liggéey Sëriñ Tuubaa waaye boo nee liggéey Sëriñ Tuubaa rek mooy liggéeyal nga yàlla liggéeyal nga yonent bi kon ñoo ngi jégguluwaat bu baax di baaluwaat ak ñëpp waa Touba 28 association bi nga xam ne mooy lëkkale mboolem photographie ci biir dëkk bi ak bitib dëkk bi di aar sunu métier ñoo ñëw fii tey doon fi def ay ndog yéene ci ñëpp nag waaye li ñu jiital ci loolu lépp ñu ngi ñaanal way dawle yi nga xam ne ñoo jiitu ji yàlla leen suñu borom yërëm te xaar leen àjjana te jéggal leen ñi fi des di leen ñaan yàlla leen suñu borom yàggal lool. Seydina Ousmane boo gisee ñu def lii dañoo jàpp ne nit ku ne fu mu nekk rek war na faa mën a liggéeyal suñu borom li ñuy def nii nag du puukarewu du dara xalaat bu rafet la ñu yar ñu ci lu rafet rek moo tax ñu ñëw di ko def man awma ci lu may wax parce que bu ma waxee rek dañ jàpp ne xëy na leneen a tax may def lii nag ak yokkute la ndax amu fi woon daaw tey ñëw na am fi te ku ni gis na ne tey yokkute gu mag am na léegi nag pourquoi boo defee benn affaire tey mu yokk mu yokk bu déwénee il faut war ngaa mën a ñaan yàlla mu gën a yokk waaw ñi ngi sant clients yi ak suñu soppi ak suñuy xarit ak yow mii nga xam ne yow lañ jàkkaarloo di sant mboolem photographe ak client photographe mboolem jullit rek buñ ko waxee duñ bàyyi kenn waaw bég nañ daal bég nañ ñu ngi sant suñu gars yi nga xam ne toujours ñoo ngi suñu wet buñ geesoo gis leen duñ jàq ci dara ñooñu dooleel waaw yow di leen wax ne nag lii doonul loo nga xam ne ni dañoo ñëw rek di ko def te amuñ ci ndigal waaw ndigal moom am nañ ko ci bu wér a wér a wér ndax mag ñi nga xam ne ñooñu meññ ak fuñ ci mën a dem ne liñ ñuy wax mooy foo mën a nekk na nga liggéeyal yàlla kon kuy liggéeyal yàlla doo wéet ndax fii booy xool amul benn mbokku deret boo nga xam ne gis nga ko fi mu nekk sama wet gaay yi tey ñooy samay mbokki deret jigéen ñi ñooy samay mbokki deret ñi fi nekk rek ñooy samay mbokki deret amoo gisoo fi kenn kuy sama mbokku deret kon loolu ak sant la bu baax a baax a baax a baax ak sant la ñu ngi siyaar daal Seydina Ousmane baax na jërëjëf kontaan nañ lool يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما لا تنقضي أنت للروح دواء رمضان يا حبيب رمضان ليتك دوما قريب فيك الحب زاد عم العباد يا خير زاد رمضان يا شهر القرآن فيك أذوق حلاوة الإيمان لا تنقضي أنت للروح دواء رمضان يا حبيب رمضان ليتك دوما قريب كم أهواك يا شهر الصيام أنا لن أنساك فأنت في قلبي دائما تمضي الأيام ودعائي كل عام ربي
تقبلنا يا ربي بلغنا رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب ليتك دوما قريب. Assalamu alaikum everyone, this is your brother Maher Zain. For my latest news and updates, join me on Facebook, follow me on Twitter. Salam. You lift me up high, you spread my wings and fly me to the sky. I feel so alive. رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن رمضان يا رمضان شهر جود وغفران رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن رمضان يا رمضان شهر جود وغفران كل عام يأتي زائر ليته دوما يطول دائما يحمي البشائر كلنا يرجو القبول أنت فيك الخير ضعفا فيك تحقيق الأماني نسأل المولى قبولا يا إلهي يا رجائي رمضان رمضان أنت فيك الخير ضعفا فيك تحقيق الأماني نسأل المولى قبولا يا إلهي يا رجائي أنت فيك الخير ضعفا فيك تحقيق الأماني نسأل المولى قبولا يا إلهي يا رجائي رمضان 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 أهلا أهلا رمضان صومك سهلا رمضان أفضل شهرا رمضان يا رمضان يا ربي لي أحباب ارزقهم الجنة عبدا وقف بالباب يدعوك فاقبلنا يا ربي لي أحباب ارزقهم الجنة sant suñu ñaari waajur ñu ngi sant Cheikhul Khadim bu baax a baax sama teewaay fii dama ñëw ci bis bi tey ñëwaale ci bisu Lat Ngom bi nga xamante si ne baaxoo na ko amal chaque année nga xamante si ne chaque année daal da koy def defoon na ko daaw ren fekke waat nañ ko ren ji waaw muy sunu xarit di suñu wëllëre day def loo xamante si ne am na solo lool macha allah. loolu rek moo waral ñu ñëw tey ci bis bi macha allah voilà. jërëjëf Baye Serigne nga gis ni ren la 2e édition bi ñu koy def fii si 28 Lat Ngom di ko def di suñu soppee di suñu xarit di suñu mbokkum photographe nag tey nag mu wootee ni tey man photographie laay woo ndax ñooy samay nawle
ndax ñoo ànd bokk liggéey bi commencement ba tey fi ñu egg si nii quoi mu jël lépp jagleel ko photographie lay wax si loolu. waaw loolu moom ak sant yàlla lu baax ak Lat moom koo xam pas-pasam xam diggante moom ak nit ñi waaw yàlla na trop maanaam bu ko defee rek muy lu rafet loo xamante si ne wax dëgg yàlla rafetlu nan ko waaw ndax Lat moom borom pas-pas la wax dëgg yàlla dañ koy ñaanal yàlla suñu borom subhanahu wa taala yokk ay xéewalam yàlla kattanal ko ba saabu koor ñëwatee rek mu koy def ndax it ak yokkute lañ ciy gis waaw ñi ngi ci doon waxtaan bu yàggul rek moo xamal ma ne ma ak yokkute doo nga laa ci gis ndax yëf yi daaw dama koo def mais ni ma ko doon defee dama koo jëloon intention def ko ngir samay xarit waaye affaire daa dem ba mu yàgg daa yéeme loolu moo tax ren moom danaa ci def sama kem kàttan ba fu ko waay doon séentu rek dana ci gis lu kawe njortam tey ku xool ni mu ko dressé nii macha allah ak teraangi yi fi def xam naa gars yi sant Ndiaye bu ñëwee moom wax dëgg yàlla seen xol dina sedd waaw macha allah taala sant nan ba baax a baax daal yàlla na ko yàlla dolli kàttan defal ko xéewal ba koppar yi gën a yokk ba mu gën koo jekku incha allah taala masayer jërëjëf sëñ Diop moo may na benn nga fàttali ma benn kii rek mooy nga gën a ñaaxaat gars yi nga xam ne ñoom ñoo bokk si association photographie muy ànd nu ñu ko waxeeti sax aar sa nataal lan ngay wax si association boobu ak lan ngay wax mbokk yi tey mbokk yi ñi nga xam ne ñoom ñoo si bokk tey. waa li ma ciy wax mooy loolu ku ne yaa ci war a soññi sa bopp association bi képp koo xam si ne photographe nga yow yaa ci war a soññ sa bopp yow waroo xaar kenn du la ci soññi ndax ñun ñëpp benn lan te métier mi dafa nekk métier moo xam si ne métier mu noble la waaw métier moo xamante si ne ku amul fulla amoo fayda amoo personnalité bul si jëm sax dugg waaw képp koo xam si ne bokkoo ci association bi nag dafay yoon ci yow nga ñëw ci association bi nga ñëw adhéré wu ñëw respecté charte yi nga xam si ne moom la ñuy doxal ci association bi nga mën koo doxal comme niñ ko bëggee ñoo ngi ciy woo képp koo xam si ne photographe nga ñu ngi lay woo ci association bi nga ñëw ci ndax it bëri na loo xamante ne bu fekkee da nga yor appareil di photo te xam na ne yow mi photographe nga gëm nga métier bi waroo xaar ñu lay woo ci association bi say morom ñoo ci nekk say xarit ñoo ci nekk ñun daal minante nañ ñi ne ci biir kon ñi nga xamante ne ay photographe lañ te ñëwaguñ ci biir ñooñu la ñuy wax waaw ñooñu dañoo war a ñëw jënd carte membre ndax ku ne ci biir association bi jëndoo carte membre mel na ne bokkoo ci biir carte membre moo lay boole ci mbooloo boo jëndul carte membre bokkoo ci mbooloo bi kon nañ fonkaat association bi baax a baax ñi nga xam si ne amaguñ ci nan dem wuti ci carte membre ñëw bokk ci association bi doxal liggéey bi comme ñun niñ ko bëggee waaw wasalaamaaleykum wa rahmatullah. kon sa dernier kàddu. comme ça loo xam ne bëggoon nañu ko laaj suñu xel eggu ko. waaw sant na bu baax lépp mën na ndax li ne sa xel a nekk sama xel waaw li ne sa xel da nga nekk sama xel yàlla dogal na ñun ñëpp ñoo bokk yëf yi te wax dëgg yàlla sant nañ daal sant nañ bu baax a baax na jërëjëf. mooy kàddu yi Baye Serigne Diop si kàddu yu rafet yu am solo yooyu noonu résumé nag li nga xam ne nag tey moom moo xew fii nii muy wàllum ndogu yi nga xam ne ñu ngi koy def fii si 28 Lat Ngom di ko def woo si mbokki photographe yëpp résumé waat na leen it association bi nga xam ne mooy aar sa nataal kon taxawaay bi nga xam ne rek moom lañ si war a mën a am mooy gars yi nga xam ne amaguñu carte membre ñu jéem a am carte membre te jéem a jëmmal li nga xam ne mooy association bi kon bis bii nii rek wax dëgg yàlla jëmmal na ni tey taxawaayu Lat Ngom si nga xam ne si moo nekk si bopp bi nga xam ne kon képp koo xam ne rek moom woote na rek ñëpp dañ ko war a fekk si loolu nga xam ne mooy liggéey bi kon daal ñu daal di jàllale ni noonu ba si kanam ba ñuy amaat kay jàppandiwaat si keneen si gars yi nga xam ne ñoom ñoo teewee bis bi jërëjëf Seydina Ousmane. donc ma ngay kat aja kon mi ngi noonu ñu dajee fekk beneen mbokk bu ñuy wax Cheikh Bambali Gueye Cheikh Bambali Gueye nag moom bokk si mbokki photographe la woon n'est-ce pas kon mi ngi noonu di soppee di xarit bokk si li nga xam ne mooy kuréelu photographe di xaritu Lat nag moo tax tey mu ñu waral teewaayam fii si ndog yi nga xam ni Baye Lat mi ngi koy def fii tey si 28 kon sëñ bi bu ñu lay laaj lan nga ñuy wax si bis bi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah sëñ maa leen di nuyu bu baax maa leen ziar bu baax a baax Lat nag yàlla dafa dogal danoo bokk ñaari bokk danoo bokk sëñ Mbacke mën na ba pare bokkoon métier bi muy photo jamono ji ma sëñ bi ñaanalee ma jóge woon ci daara ji nekkoon suñu kër Lat daf maa woo ba ma ñëw mu dugaloon ma si photo yi booleel ma si boppam daal ñuy liggéey mu xam ne ñun kat bokkoon nañ daara ja war nañoo bokk milieu bi war nañoo bokk place bi ñu bokk place bi di liggéey mu si wane ak man taxawaay bu rafet macha allah ñuy liggéey. di liggéey ba yàlla dogal ma bàyyi photo yi nekk sama beneen liggéey bokkut ak photo yi
waaye gis naa ci moom nite gis naa ci moom baax gis naa ci moom laabir gis naa ci moom woyof gis naa ci moom bëgg sëñ Touba waaw moom am na lu ma gis ci moom loo xamante ni man dama koy roy ci moom muy bëgg sëñ Touba waaw mën nga ko bañ a naxe côté bu ne mais ñaar ñii rek boo ko jógee pour nax ko di nga ko am muy sëñ Touba ak sëñ Mbàkke man moom daa bëgg sëñ Touba bëgg sëñ Mbàkke man ma ko sëñ Touba boole loon moo xam ne moom la doon tarbiyo bu nekk daaraam ba am ngërëmam ba samp place bi maanaam laat nag il faut que mu baax parce que waajuram yi ñoo mel noonu daal ndax boo demee kër sëñ Mbàkke man boo fekkee Baye Gànna Ngom mi nga xamante ni moom si moom la jógee moom nii la meloon Baye Gànna boo ko nuyoo heure ndékki da lay jox ndékki boo ko nuyoo heure añ da lay jox añ boo ko nuyoo heure reer mu jox la reer moom mooy waajuram sëñ Cheikh Bombali jëloon ko jox ko kër gi ëpp solo ci këram muy kër sëñ Mbàkke man la gi Baye Gànna jiite ñun ñëpp di baayam làq ngërëmul sëñ Mbàkke man làqamul ngërëmul sëñ Cheikh Bombali ba ci ngërëmul sëñ Modou Moussa kon kooku bu nekkee fii lu ko puus mu dem day yomb ndax dafa doon doom joo xamante ni dafa làq ay baayam dafa làq ay ngërëm yu bari ma ñee ko ci côté boobu lool waaye nit ku woyof la it man damaa neex carrément waaw ñi ngi koy ñaanal nag lii mu def nii muy ay berne même bu dul weeru koor sax boo dajalee ay nit jox leen ay teranga suñ borom da lay fay fulal la teranga yooyu yokk sa xéewal rawatina nag mu defaat ko ci weeru koor bi nga xamante ni ñëpp dañuy soxla koor nga xam ne ki gën a doy waar sax ci àdduna koor day jéem a jaamu yàlla moom mu jël ay nangami lim bu takku def ko ci ay xéewal woo ay nit te boolewu ci ay nit boppam ay nit ñëpp la moo xam kum xamanteel moo xam kum xamanteel day dox ci mbedd mi ba romb kenn ne ko bu subaa na nga ndogu ci kon kooku yàlla na ko yàlla defal tawféex xéewal muccal ko musal ko li suñ borom di séddale yàlla bu ko ci kenn ëppale yàlla na ko suñ borom taxaw bu baax def ko ci milliardaire sëñ Touba yi parce que lii mu def ak néew nii gëm naa ne bu bokkee ci milliardaire sëñ Touba yi day def lu ko raw parce que jeune la mais lii muy def nii yëfi mag la daal kon yàlla na ko yàlla taxawu yàlla na ko sëñ Mbàkke mën a taxawu yàlla na ko sëñ Touba taxawu man kontaan naa ci laat man Cheikh Gueye kontaan naa ci laat jërë nga jëf sëñ bi. jërëjëf kon mi ngi noonu Cheikh Gueye bëgg mburu kon mi ngi noonu ci kaddu yi am solo yi nga xam ni ndeysaan kaddu yi seede la ak cant jëmale ko ci ki nga xam ne mooy Lat Ngom kon yaakaar naa ni bis bi nii rek la war a mel tey koo fi gis ku nekk rek soppeet la xarit la am di jàmm la kon mi ngi noonu. maa ngi leen nuyu bu baax yéen ñëpp di leen fay di am contentement nag ndax wax dëgg yàlla lii moom yombul nga am sa bis am say xarit ak say ay mbokk ñoom ñëpp ñëw yombul waa ñi ngi koy rafetlu nag bu baax ndaxte joxe ndogu moom loo xamante ne si la lu baax la ndaxte nit ku wóor nga yëkkati ay ñam jox ko loolu rek ab toyaaba la te wax dëgg yàlla ñu ngi koy rafetlu bu baax ndax Laat moom nit ku baax la nit ku amuñu fayam daal wax dëgg yàlla nit ku baax la. waa ñu gis taxawaay bi tey yéen a nekkoon ci wàllum berne yi des nañ ñi defe naa ni. defar nañ lépp ay soos yu neex defar nañ dara manqué wax dëgg yàlla ay jus fii defar nañ ay salade de fruits lépp defar nañ dara manqué wul macha allah Laat moom wax dëgg yàlla sa kaw sa kanam. macha allah nee na Laat moom sa kaw si kanam kon mi ngi noonu. macha allah liggéey bi moom macha allah ca kaw ca kanam rek Baye Laat moom macha allah fa nekk ku baax yaatu am yërmande si jigéen. liggéey bi macha allah jaar na yoon liggéey nañu ko. kontaan nañ trop parce que Laat yëg ñu moo tax mu jël bisam bi teg ko suñu loxo ñu nekk si waañ bi di ko defaral lépp nit bu baax la ku oyof am na yërmande ci liggéeyam tamit ñu koy ñaanal mu yàgg ko di ko def at bu nekk ñëpp fekke ko mu yàgg di ko féete ay ati at ñun ñëpp ñu fekke ko kenn bañ a manqué mu dem tamit bu déwénee ñuy dégg madame. madame amiin yow rek yaa ko waxagul nag. yow moom yéen nga ko quoi kon mi ngi noonu waa waaj ñu ngi noonu def naa ñoom yoroon defar yu am solo yi kon mi ngi noonu rek dañuy jàllaat fële nga xam ni fa la yëf ya nekk su ko defee ñu laaj soxna si nan nga tuddee yow soxna Musli ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di delloo siyaar te di leen sant di leen gërëm
te kenn du laat lépp laat la ndaw li lu mu neex ne laat la rek laata baax rek li tax nit ñi dagg wuyu si ko yaakaar naa mbaaxam la mais bu meloon yeneen jikko yi kenn du ko fekk surtout sama saar gi ndax am na ci loo xam ne moom nit oyofam moo ko mën a may nit ndax ñun ñi fi nekk mën nañ xaaj bi ñëpp ñun jigéen ñi laata ñu mag mais teewu ñun ñëpp mi ngi ñu jàppe comme rakkam man boog 28 bi fi laa nekk di liggéey mais sama soxla billaahi heure bu ma jaaxlee ci laat laa jëm si aw ma dara lu may bañal aw ma benn ngaan xanaa bàyyee ko Serigne Saliou mi am fay rek mu fayal ma ko barke Serigne Saliou balaa heure bi déwéne yàlla may ko soxna su baax su am yërmandeem ci barke Serigne Saliou ñu yàgg ko teewe ay déwéni déwén maa ngi lay fay di dellu Mame Bousso Diop Ngom Mame Bousso Diop Ngom waaw madame Ngom Mbadou léegi mooy madame Ngom ah waaw man la aja mi ngi noonu ginnaaw bi ñu la nuyoo ziar la di la laaj tey sa xalaat si bis bi nag moom wax ci du yomb ndax laxaat ku ne laxaat rek na Basiru Ngom laat mooy bas mooy laxaat wax ci nag moom dana ma dis lool ndax mënumaa wax ci laat ndax laat lu muy def ne bas lu muy wax ne bas lu mu mën di doon day wax bas ba pare soo ko def ànd bu yàgg la damaa ñëw fekk leen ñuy ànd ba naa ko bas moo ñëwoon ñaan si ma moo ma jël si léppit moo ko dox ba mat kon nag diggante bas ak laat moom wax ci du yomb ndog yi nag maa ngi koy ñaanal mu yàgg koo teewee di ko def ay ati at ci bàkk sëñ Fall ci bàkk Cheikh Bass sama sang bi kon loolu di nga ko noonu Seydina Ousmane kon loolu yaakaar naa diggante bu yàgg la kii mooy deuxième dame bu suñu grand Bass Ngom kon ma ngi noonu rek si kàddu yu rafet yi mais xanaa déwén war naa am ñëw seere na koy de waaw loolu mu day am nag moom déwén moom bëgg naa nag bàyyi la xaat def différence nag moom waaw mu def différence waaw bu baax a baax sax incha allah day am nag ndax loolu xanaa danañ ci jàpp ñun ñëpp waaw incha allah ok ñoo gën a kontaan kon asalaamaaleykum maa ngi leen di jaar di nuyu sama grand ndax lii wax dëgg Ousmane bi mooy suñu grand lu lépp xam nga ne lii dafa rëy lii mu def nii dafa rëy tey ñun ñoo waroon yor caméra yi moom mu toog ñu di ko filmer kon wooyee fam ak mbaaxam moo tax muy def lii yàlla na ko yàlla fay te yàlla ñu gunge ba ci kanam ndogi nag ni la mënoon demee laat nit ku baax la nit ku woyof la suñu nit la man moom mënu ma wax sax ci ay képp filmé ak yooyu quoi mais laat ma xam naa ma ci waxee mënu ma ci moom seere daal ndax ni ma mel ak moom sama diggante ak moom waaye lii daal lu rafet la te luy boole ñun photographie la lii moom wax dëgg yàlla même bu dul koor geet li warul gëj quoi war nañu toog par ay 2 mois 3 mois ñu def ko ñun ñëpp ñu gisee toog waxtaan saafante ndax lii grand def nii yombul dafa neex yow it sama nijaay wax dëgg yàlla yaa ngi ciy jàpp liggéey bu baax a baax a baax lii daal yàlla na sax te laat mi koy def lim ci bëgg moo ko xam yàlla na ko borom bi fay waaw ndax lii yombul ndax moo na am xaalisam def ko fi te leneen ak leneen comme nag lii ak bëgg a boole photographe yi tax mu war na lii jënd ay jël xaalisam woo ñun mbokki photographe bi ñu ñëw ndogandoo kon bëgg nu ñoo boole moom it yàlla na ko yàlla betteeg tranga yu bëree bëri yokk ay xéewal te gars yi fi ñëw it lim ci bëgg it yàlla nañu ko yàlla def ñu ñëpp ñu sudéewoo doon benn séq jàmm kaf agré lii daal yàlla na sax te bu saxee yàlla na ko yàlla nangu defal ni ñëpp ay xéewal ndax yéen a ji laat am moom nga ci am moom laa ci am moom la ci keneen ak keneen am xam naa nag commencement bi ci moom la ko yàlla tàmbalee yàlla na dem ba daj ñëpp rek pour yàlla dolli xéewal yi dolli sutura yi dolli kattan yi dolli wërsëg yi barki borom Tuubaa daa ngeen jëf kon mi ngi nuyu bi nañ ko fàttaliwaat gars yi ñu gën see jàppaat taxaw si bu baax a baax muy association ànd aar sa nataal loolu lan nga siy wax ak gars yi nga xam ni ñi ngi koy dégg rek ba léegi ñii gisaguñ leen ñu war a jënd carte membre te jëm tamit jëndaguñ carte membre lan ngay wax si loolu waaw loolu gars yëpp dañoo war a bokk ndax waroo nekk ci mbir ñu sos benn affaire nga ne bokkoo ci loolu baaxul lépp lu mbooloo mi doxee rek yow war nga caa mën a dox quoi ndax comme téer yay tabax ay immeuble ak ñeneen ak ñeneen ñun photographe yi war nañoo am immeuble boo xam danaa lii photographe moo ko am ci liggéeyam kon nag sàmm sa liggéey mooy maye loolu quoi exemple tey dañoo war a tàmm suñu liggéey dañoo war a sàmm suñu liggéey ndax exemple liggéey bi yàqu na te li ko yàqit génnul ci ñun suñu biir dan buñu organisé wo rek takkoo doon benn say rek lépp luñ bëgg rek mën nañ ko am waxoon naa ko sa benn gars yi tey buñ booloo ñun photographe yi suñu labo bopp sax ñun war nañ ko mën a am quoi nga xam laboratoire dootuñu yëpp te loolu nag booloo takkoo bon doon say rek moo koy liggéey waaw ndax ki ibbi leen labo moom kase la li ñu photographe yi buñ bokkoo booloo doon benn ki war a jiit ñu jiite ko ñu war a topp ci incha allah bi mën nañoo dem ba am suñu labo boppam duñ jéggaani kenn duñu yokkul tey soo ñu wàññil waaye ñu yor suñu labo lu ñu neex lañuy liggéey yàlla mën na ko yàlla ko def waaye nag lépp mi ngi teg ci booloo rek
doon wenn say nag gars yi bokk ci li nii waaw nit ñëpp bokk nit ñëpp ànd ar sa liggéey la quoi voilà ar sa liggéey la loolu moom ànd naa ci maa ngi ci biir incha allah rabbi dagguma carte membre mais dinaa dagg te fu gars yi woote dinaa teew incha allah maa la jaajëf. fii laaj dinaa sa war a wax ndax depuis ma nekk ak moom ba léegi dara ñaaw yàgg naa fi am naa fi at ak lu teg def ma lu ma metti wax ma lu ma metti lu baax rek laa gis ci moom bu ma defoon lu ma metti wala lu ma metti kon tey kenn waxatu ko daf maa jàppee ne rakk ju mbokkal ndey ak baay wala sax doomu nit ñi sax dañuy dem ba naan ko kii sa rakk la wala sa doom la ma loolu rek lépp baax moo ko waral bu ma xoolee woon beneen bët tamit loolu rek laay gis mais baax laa gis ci moom yaatu na palaasam bi xatalu ci kenn ndax bu ko neexoon mu ne jigéen nga doo ñëw sama palaas waaye loolu yëpp def ko daf maa uuf def ma comme ni mu def rakkam ji bokk ndey ak baay wala sax doomam maa ngi koy sant daal di ko gërëm man awma fayam merci waay. léegi ndogu yi moom li ma ci wax mooy ca kaw ca kanam rek tey mooy 2e édition ñu ngi ñaan yàlla mu fekk ñu fi ay ati at bañ koy def comme niñ ko defee tey soobee yàlla merci. kon dégg nañ ko Seydina Ousmane ñi ngi jàkkaarloog sëñ Moustapha Lo di xarit di soppee ci Lat Ngom di lépp Lat Ngom nag wax dëgg yàlla ndax foo gis laat rek moom ma nga sawet ga kon mu ñëw ànd ak moom tey bis bi nga xam ne mooy bisu ndogu yi kon sëñ Moustapha Lo tey suñu lay laaj ci bis bi tey lan nga ñuy wax ak sa diggante ak Lat Ngom. xanaa di sant yàlla rek di sant bu baax a baax a baax a wax di wax ne laat lii moom wax dëgg yàlla am du lu rafet la quoi te lu rëy la si ñun ndax bi mooy 2e édition bi quoi franchement te ku ci ñëw tamit di nga xam ne affaire bi ak coppiku am na ci ak avancement wax dëgg yàlla parce que boo xoolee daaw biñ koy def diggante bii la woon ba fële na le quoi léegi nag yokk nañ ci daanaka centre bi yëpp lañ jël bis bu bërki dem ba léegi laat mi ngi ci sonn ci loolu wax dëgg yàlla am nag laa waaw mu jaral ko lu ne quoi franchement wax dëgg yàlla mu def ci ay xéwal yu bari wax dëgg yàlla def ay teranga yu bari ngir jëmmi Serigne Touba te it ngir jëmmi xaritam yi nga xam ne ñoom la bokkal métier meeg centre beeg ak am di jàmmam yëpp rek ak client yi nga xam ne moom lay liggéeyal ñëpp wax dëgg yàlla tey moom ñëpp a ngi fi wax dëgg yàlla ahlu photographe képp kuy photographe Touba di photographe professionnel yaa ngi ci bis bi wax dëgg yàlla ba ci sax ñeneen ñi nga xam ne ñëpp photographe yëpp ñu ngi ci bis bi wax dëgg yàlla di ñëw ku nekk ngi yor sa photo di photo wax dëgg yàlla lépp nag laat moo leen ko ji man dama nekk nit koo xam ne man du ma jàpp du gaaw maa jàpp nit quoi mais bu ma jàppee nit rek am na lu tax ma jàpp ko wax dëgg yàlla parce que dama gis ci moom ay qualité yu baax wax dëgg yàlla mu nekk nit koo xam ne li gën a jafe ak li gën a riis ci nit moom la am quoi muy koo xam ne maanaam matériel am ak xarit ak alalam boolewu ko kenn man dama koy wax loolu bërki démb rek am na ku ma koy wax ne ko mu woo ma di abbu di bëgg am paan dara quoi ma ne ko man de wax dëgg yàlla am sama bos dafa paan mais man bi ma yor naa nga expliqué ko mu ne ma kan nga fi am man dama ne ko Lat Ngom laa fi xam ci koo xam ne moom soo ko joxee appareil bi nga xam ne moom lay liggéey moom la lay jox yàlla xam na ko man li may wax du ma wax lu dëgg ci man te du ma ànd ak koo xam ne ci ay tappale la nekk képp koo ma gis may ànd ak moom rek xamal ne ku jub la te ku baax la wallaahi alazim man xawma loolu wallaahi alazim muy nekk nit ku baax wax dëgg yàlla nit ku yàlla baaxal wallaahi alazim billaahi lazi lii nii bi mu koy def maa ngi moom waxtaan ci isdio bii bi mu koy ubbi man filaan yi ku nekk dama ko daan liggéey lu bari wallaahi alazim lii li tax bi mu koy ubbi wallaahi alazim du dara wallaahi alazim xaalis bi mu ko ubbee mënoon na cee def leneen barki Serigne Saliou ngir gën a taaral photo moo tax mu def man xam naa ci lu bari wallaahi alazim ngir gën a taaral photo man xam dama koy wax du photo maanaam du ma wax ne photo moo ko may xaalis bu bari du photo moo ko may xaalis mais nag tamit nag moom métier photo moo ko def nii ndax métier mu noobul la wax dëgg yàlla waaw depuis ba mu ci nekkee ba léegi yàgg na lool wax dëgg yàlla te nag mësuñu koo gis ci ay caaxaan mësuñu koo gis ci yenn détails yi quoi franchement wax dëgg yàlla mi ngi liggéey professionnel di livrer ay albumam client am yëpp wax dëgg yàlla kontaan nañ wax dëgg yàlla franchement ñun daal ñi ngi kontaan ci moom bu baax a baax di ko encouragé daal parce que lii tamit lu rëy la quoi te lu rafet la wax dëgg yàlla lu baax moom képp koy def dañ la cee war a encouragé parce que lii lu baax la quoi dajale parce que soo xoolee ñii fi nekk ñëpp ngi fi photographe yu ne nga fi gis ñu ñëw toog xam nga après ñu ñëw ñoom ñëpp dañoo ñëw jàpp ci liggéey bi ñoom ñoo ñëw jàpp ci liggéey bi dressé affaire yëpp décorateur yi yeeg ñëpp a ngi fi wallahi lazim billahi lii lu rafet la quoi parce que moom comme que loolu day wane na ne moom ñëpp la amal jàmm quoi ñëpp la amal jàmm en tout cas daal kontaan nañ bu baax a baax ci bis bi quoi di ñaan yàlla defal ñu jàmm ànd bi yëpp daal yàlla defal ñu jàmm bu déwénee
waaw moom it nag wax dëgg yàlla moom kay moom doy na waar moom man kay dama ne léegi kanji loolu laa ko wax léegi ne ko dimbali ñu ci ngir jëmi sëñ Saliou rek bu déwénee moom wax dëgg yàlla ñun moom wax dëgg yàlla dañoo sonn ci derese bi wax dëgg yàlla moom day am ku jiitu ñu topp ci ginnaaw mënu ko ñu toog suñu kër ñun duñ ñaar jaajëf waa ko teg suñu grand Lo waaw muy grand bu baax nag vraiment bañ nga xamee ba léegi yàgg na mais xamuñ ko lu dul si mbaax moom it wax dëgg yàlla bokk si soppe yi nga xam ni ñoo ko àndandoo Lat Ngom bu yàgg ba léegi wax dëgg yàlla dara ñaawul kon grand loolu moom lañ jàkkaloon di ko jox kàddu gi di ko laaj si diggante moom ak Lat Ngom ak diggante Lat Ngom ak ndog yi nga xam ne mi ngi koy def chaque année ren nag di 2e édition bi. asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen ziare bu baax di nuyu ñëpp di leen baal wax di leen baal di ziare xalifatul am Cheikh Mouhamadou Mountakha di ziare sama sëriñ Cheikh Moustapha Al Karim Cheikh Abdou Lahad de wax dëgg yàlla ku ma da jaajëfal la ndax yàgg nañ maa moom man moom bokk naa ci ñi ko xam seq nañ lu ne teraanga yi nga xam ne moom lay def it man gis naa ne du gis fal lu mu bëgg la lu mu yéene la xam na xañ na sax doole ma àggul foofu dafa yéene rek mu koy taxawal commencé ko daaw ren bokk naa ci ñi ci njëkk a waxtaan la ne man lañ defoon daaw kañ laa ko war a jàpp nga yaakaar ñu leen di xata ba ma ne ko déedéet xaar boo ko jàpp baax na waaye fexeel ba defaat ko rek ndax lu baax moom kenn du ko benn yoon bàyyi Cheikh Abdou Lahad ma talaata ji njëm laa ko bëgg a def ñoo ngi koy ñaanal mu yokk di ñaanal suñu bopp ñun ñëpp ku ko ci mënoon def ko ndax yéene la rek waaye Abdou Lahad moo amul lenn lu muy def loo xam ne ngi sàlla lu muy def rek yàlla tax mu di ko def deful lenn loo di da ci wane wala lii mu def nii sax xañ na orfa wax ne sant bu nduróowut ak bàkku rek dafa des maam sant rek moo ko waral waaye filmé yeeg yow kon du ko ci jar ndax wane wu ko wanu ko kenn ngir yàlla tax mu def ñu ngi koy ñaanal di ñaanal suñu bopp di ñaanal ñëpp képp koo xam ne am nga yéene bi te mën ko te par comprendre yàlla na la yàlla jàppale nga def ko ndax lu rafet la bii nag mooy 2e édition boo xam ne mu di ko taxawal xam ngeen ne lii boo ko gisee mu redressé ko koñ ba koñ mu tourné ci centre bi mbokki taalibe ñëpp ci xéewlu xam naa ne du lu yomb xaalis da ko fi ne xool nag sot ak xeex ñoo sot ak xaalis ak sot ñooyam borom xol moo koy def maanaam boo amul xaalis boo amul xol doo def lii ab xol doo nga ko def waaye xam naa ne yombut kon dañ koy ñaanal yàlla na ko yàlla ak sëñ Tuubaa ak sëñ Abdou Lahad biñ ko tudde da barkeem dëppoo ci moom jàppale ko jërëjëf yàlla na ko yàgg def te man ko te yokkute topp ci bu bëree bëree bëri ñu ngi ko koy man nag xaritam la ak ñoo xam naa ko gis may wax da nga xam man li tax ma wax ndax man moo waroon wax duma wax bëri fu ma dem di fa wax mais lii nag déjà mooy moo war a wax ci jërëjëf merci la
asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki photographie yi ma bokkal sëriñ bi maa ngi leen di sant baax di leen gërëm bu baax a baax di jiital ci gërëm li nag sëñ Abdou Lahad Ngom mi nga xamante ne moo waral bis bi tey di lépp di ñaan yàlla sa borom mu dolli koo dooleel ba lépp lu mu yéene ci njaboot gi yàlla sa borom dafa defal ko ci lu kawe njort defal ci ñi nga xamante ne ñoom la bokkal liggéey bi te jiite leen ci liggéey bi lépp it yàlla na ko yàlla sa borom def muy tawfeex ak ci ngëneel te boole ñu ko te jëmee ko ci ñun ànd bu rafetee nag nii lay demee te ànd bi amul kersa ndax bu amoon kersa du doxee nii ndax mbooloo mu bokk ab liggéey daawut doxee nii ndax kenn ku ci nekk da nga am loo xamante da nga koy ñooroo sa morom doo bëgg mu xamal la ko kon su demee ba xamal na leen lii ngeen bokk di daje kon loolu sant liggéey sëriñ bi la kon yàlla nañu ko sant sëñ bu baax a baax gërëm nañ bu baax a baax yàlla na yàlla sa borom taxaw maa ngi leen sant nag man bu baax a baax ci sama cër bi ma leen féete te féete leen jëg maa ngi leen sant bu baax a baax di leen gërëm yàlla na taxawaay bi gën a yàgg barke borom Tuubaa jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziare bu baax ci bés bi nga xam ne mooy Sëñ Abdou Lahad Ngom bés studio moom moo woote tey photographie ak am di jàmm yi xarit yi yëpp ñu ngi koy ñaanal nag sunu borom mu faj aajo yi yokk wér gi mën gi wér gi ak xéwal gi ndax wax dëgg la def na lu rafet def na lu baax borom xol bu rafet macha allah nangu naa liggéey to wax dëgg yàlla liggéey bi itam teg na ko ci yoon photographie bi wax dëgg yàlla amu ci kenn xaar ma yàlla macha allah liggéey bi macha allah daal respecté na ko yéene na ñëpp jàmm macha allah ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal xéwal yu saawan baawaan di ko ñaanal soxna nag sunu borom may ko soxna su baax njaboot ju bari te barkeel ci barke Xaadimu Rasuul macha allah bés bi ala daw mi na macha allah ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax mu yàgg koy def ñu yàgg koo wëy si macha allah jërëjëf Sidna Ousmane Fall sa liggéey rafet na itam gara photographe bu mag macha allah jërëjëf Fall Ndiaga. ok salaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi nuyu waa chaîne bi ñuy seetaan ci support bi di nuyu sëñ Ousmane mi nga xam ne moo nekk ci caméra bi di nuyu mbokki photographe yi nga xam ne ñu ngi teew fi yëpp di nuyu Baye Lahad Ngom mi nga xam ne wax dëgg yàlla moo def initiative bu rafet bi nga xam ne defu ko ren dong at mu jot mu ngi koy amal muy benn tànn benn bis ci weeru koor wi def ci ay bernde maanaam ci dimbal yàlla ak yonent bi rek te yëpp ngir def lu baax rek kon loolu am nañ ci mbégte kontaan bu baax a baax a baax ndax dañ ne maanaam nit ki bu fekkee da nga koy woo teraanga soo ko mënut a jox lu dàq li nga xamante ne maanaam moom lay jëfandikoo këram moins na nga ko jox li nga xamante ne maanaam lu toll ni li muy jëfandikoo këram te ku ñëw ci wax yàlla direct bi xam ni Baye Lahad fonk na teraanga te fonk na nit ñi ndax def na fi loo xam ne si wax dëgg yàlla képp koo xam ne bàyyi nga sa kër ndogoo fi réccu woo ko te loolu nag defu ko leen ngir maanaam ngir wut ci yàlla rek ak gën a jaxasoo gi nga xam ne moo gën a jaxasoo ci diggante ak mbokk photographe yi ak ñi nga xam ne ñooy liggéey ci centre bi yëpp wax dëgg yàlla ba ci biir marché bi yëpp fu ne waaye jóge na fi tey ñëw ngir fekke si ndogu yi nga xam ne Baye Lahad organisé ko fi tey kon ñu ngi kontaan ci loolu bu baax a baax di sant mbokk photographe yëpp ñoom itam ci jàppoo gi nga xam ne jàppoo nañ di sant sëñ Ousmane yow mi nga xam ne itam yaa ngi ci caméra bi ndax gis nañ ni boobu ba léegi wax dëgg yàlla daanaka bi ne doog jot na ngay doog a teg caméra bi ngir sàmmonteeg jëfi lislaam waaye yaa ngi woon ci caméra bi boobu ba léegi kon nag sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp bu baax a baax di ñaanal Baye Lahad li mu fi mën ren rek bu gën a mu dem lu ko ëpp tey gars yi wax dëgg yàlla ñu jàpp bu baax te xam ni mbooloo rek mooy doole lii rafet na trop sëñ Ousmane macha allah jërëjëf kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax maa ngi leen nuyu di leen ziar di nuyu Baye Lahad mi nga xam ne moo def ndogo yi tey di nit ku baax koo xamante ne bii ak mbaaxam nit ñu koy seedal ak woyofam man nag wax dëgg yàlla ngir moom saa boo déggee ci mbedd bi naan dafa baax da nga gis baax man nag moom
nee naa ko déwéne incha allah rabbi café gi man maa ko gérer ndax lii nii jox ay ñam joxuñu ay nit aw ñam loolu amul lu ko ëpp tiyaaba ndax yonent bi dafa ne ataximul jaaya wa mawdul mari ki nga xam ne nag mooy Cheikh Abdou Lahad mi nga xam ne sama wëlër la di sama xarit yàlla dogal mu baax lool xol bi dara nekku ci lii nit yor na ay milliards te mënu koo def kon lii xolo koy def di ko ñaanal yàlla defal leen tawfeex ak tey sur gudd fan ak wér man nag sama participation ci café gi déwén moom maa géré lépp maa koy des incha allah rabbi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala waaw asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen jaar di leen béggee di leen jox seen wàccuwaay di leen balu ak di leen baal ak bu baax di leen ñaanal jàmm ak tawfeex di ñaanal képp koo xam ne ni ñëwoon nga tey ci bis bi suñu borom defal ak jàmm ak tawfeex di ñaanal ñëpp nag di ñaanal ñëpp di ñaanal Lat Ngom mi nga xam ne ni tey moo ñu defaloon lii tey ndax defalu ko boppam kese ñun ñëpp la ko defal parce que li may wax ne du ma ne tey lii ay ndogu Lat Ngom la dama naan tey ndogu photographie la ndax lii ñun ñëpp la ko defal ndax képp koo ko gis ndogu photographie ngay wax kon ñun ñëpp ñu ngi ci biir di ko sant di ko gërëm bu baax a baax defoon nañ ko daaw defaat ko ren yàlla nañ ko defaat ay déwén defaat ko ay déwén te ay wër ak man ak tawfeex topp ci képp ku fi ñëwoon daaw ñëwaat fi ren suñu borom defal la tawfeex nga fekkewaat ko déwén incha allah waaw di sant ñëpp nag di gërëm ñëpp képp koo xam ne tey teewoon nga fi te jàpp ci liggéey bi wala nga ñàkk jàpp ci liggéey bi wala nga am yéene woon ñëw te ñëwoo ñu ngi lay ñaanal jàmm ak tawfeex waaw di sant Laat di ko gërëm bu baax a baax ndax sama xarit la sama gaañ la sama frère la ndax ànd nañ ay liggéey yu bari jël naa ko yóbbu naa ko fu nekk fanaan nañ fu nekk man ak moom heure bu ma ko soxlaa du ci teg baat heure bu ma ne ko kar ne ko Lat Ngom dama am programme tey dama bëggoon tey nga ñëw yàlla xam ne du ci teg baat lépp lu mu jàppoon da koy bàyyi ñëw fu nekk jël naa ko yóbbu ko fa kon xam nga ne loolu du tey démb la di ko sant di ko gërëm bu baax a baax a baax di sant photographe yëpp caméraman yeeg technicien yeeg organisateur yeeg ñëpp di leen sant di leen gërëm képp koo xam ne tey ñëwoon nga tey jàpp ci bis bi di la sant di la gërëm waaw di sant ñëpp ñi nga xam ne ni tey ñoo yoroon organisation bi suñu gaan suñu waa yi nga xam ne ni mooy suñu Ousmane bàyyi lépp indi ay matériel am lépp loo fi gis muy wax moom la lépp loo gis muy leeral moom la micro yi jël ñu di ko wax nii moom la kon ñu ngi koy sant di ko gërëm te xam ne taxawaayam rafet na mënoon naa wax ne nangam ngeen may jox mu doog a ñëw donte ko ci la bokk nag jox leen ma paasu taxi wala jox leen ma gasoil ma doog a ñëw mais defu ko daa bàyyi lépp te xam ne ci yëfi la bokk ñun ak ñoom benn lañ su amee yitte dañ koy bàyyi ñëw suñu amee yitte da koy bàyyi ñëw kon ñu ñëpp yàlla boole ñu nekk benn kon di ko sant di ko gërëm di gërëm gars yi ay ñoom sayer ak gars yi nga xam ne ñoom ñëpp vraiment ci suba ba léegi depuis ce matin ba léegi ñoom ñoo ngi lépp lu ñu fi togg ak lu ñu fi defal ci ay café ak ay bagage ñoo jigéen ñi ñoo ko ànd boobu ba léegi nii noppaluwuñ benn yoon am na ñoo xam ne nii peut-être bëggoon nañu ñëw mais am nañ ci ay programme yu nekk mais seen xel yëpp a ngi fii ñoom tamit fàttewuñ leen di leen sant di leen gërëm bu baax a baax képp koo xam ne ñëw nga wala bëggoon ngaa ñëw ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax te xam ne taxawaay bi rafet na daal ndax moom dëkkandoo moom lii lay jariñ àndandoo lii lay jariñ ndax lenn moo ñu boole muy métier mi fii tey boo ñëwee doone mécanicien bi moo xewle wala defal ko pneu bi wala jaay ko caaf bi moo xewle da nga naan photographie ñoo xewle kon ñu ñëpp benn bopp lañ benn njaboot lañ li ñu boole mooy photo muy vidéo moo ñu boole kon loolu nañ ko gën a jàpp gën ko dëgëral gën ko saxal ba xam ne ñoo bokk métier mi képp ko loo xam ne nii soxlaal nga ko sa morom neel kar sawaay soxla naa nangam brise bi moo la bi la dañu ñëw jox la ko comme Lat Ngom ni mu koy defee Lat Ngom ay bagage am lu mu cher yàlla xam ne ne heure boo ko soxlaa boo ñëwee yaa ko fi bàyyi da la koy jox nga dem liggéey ak ñeneen lu ñu koy defee kon ñu ñëpp nañu àndandoon boole nekk benn bokk ndey bokk bàyyi di yëkkatee ndoo di dóorandoo loolu rek la du leneen di leen sant di leen gërëm bu baax a baax suñu Ousmane ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax taxawaay bi rafet na taxawaay bi rafet na macha allah di la sant di la gërëm bu baax a baax waaw ki nekk ci caméra bi sëñ Tafalo ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax képp ku fi teewoon rek yàlla xam ne sant nañ la gërëm nañu yàlla suñu borom defal leen jàmm ak tawfeex barke Seydina Mohamed ñu teew ak ay déwén yu bare Laat nag balaa heure bi déwén na soxna si ñëw bokk ci dressage bi nii loolu lañ la sas yow sax ñu la leneen balaa heure bi déwén incha allah soxna si na ñëw bokk ci dressage bi
ñu ànd ko moom ci liggéey bi yàlla mën na ko yàlla na ko def ci barke weeru koor bi jërë ngeen jëf. kon mi ngi noonu asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu waa ahlul photographe ñu ngi leen di nuyu di leen ziar yéen ñi nga xam ni yéen a boole seen bopp def seen association ànd aar seen métier maa ngi leen di ziare bu baax a baax a baax waaye nag di rafetlu taxawaayu Lat Ngom di président bi waaye nag di rafetlu it wax dëgg yàlla liggéey bu rëy bi nga xam ne tey def na ko si bëccëgu weeru koor gi nga xam ni ay jullit yàlla yoo xam ni yàlla dafa dogal ñu woor ba ngoon nga yëkkati benn doomu tàndarma jox leen ko rek wax dëgg yàlla li nga si am si yool kenn xamu nu mu toll tey nag mu dajale fi àdduna wax dëgg yàlla mbokki photographe yëpp daje nañ fi waaye mbokki tailleur yi mbokki décoration yi nga xam ni ñoom la àndal liggéey bi wax dëgg yàlla si moom mooy wax dëgg yàlla ak mbaaxam ak yaatoom ak yiwam ak bëggam lu baax wax dëgg yàlla dafa méngoog bëgg-bëgg sëñ Touba ndax moom léppam sëñ Touba la ak sëñ Mbacke Madina ku mel noonu nag wax dëgg yàlla suñ ko amee wax dëgg yàlla ñun jàpp nañu war nañ koo mën a téye bu dëgër ndax wax dëgg yàlla taxawaayam démb ak tey maanaam Lat Ngom du changé Lat Ngom du changé si dara te lépp loo ko jiita rek ma nga sa tax liggéeyam nag wax dëgg yàlla yëmale wu ko ak dara waaye nag nit ku baax noonu rek nga mën a doxee fonk sa liggéey fonk say mbokk waaye fonk say mbokki bopp muy tey ñi nga xam ne ñun la bokkal muy photographe yi nga xam ne ñi ngi si diggante Mbacké ak Touba kon nag Seydina Ousmane duñ def lu di rafetlu bis bi di si kontaan bu baax a baax a baax di ñaan yàlla suñu borom lépp lu Lat Ngom lu man ren yàlla na ko man lu ko ëpp bu déwénee incha allahu rabbi ndax taxawaay bu rafet na am nañ si mbégte bu baax a baax a baax a baax ndax wax dëgg yàlla nit ku baax nit bu ñu baax na ndax dañ naan ndax mbokk yi ñoo ko baax te Lat Ngom ku ne xam ne ni mbaaxam kenn dootu ko nattable liggéeyam rafet yi kenn du ko nattable si jaamu yàlla yi quoi kon nag mi ngi noonu Baye Fall ñu ngi tamit ñu ngi kontaan si yow bu baax a baax ndax yow yaa ngi jógee ba Dakar wax dëgg yàlla bis bi rek ñor la nga daal di daw ñëw Seydina Ousmane it wax dëgg yàlla bàyyi lu bëree si ginnaawam moom it mu daw ñëw ngir lan ñëw taxawaay bi ngeen xam ne war ngeen koo taxawee nga xam ne bis bi seen bis la ngay ñëw taxaw si ba mu mat sax kon loolu it wax dëgg yàlla amuñ seen fay wax dëgg yàlla kon daal Lat Ngom daal li ñu koy ñaanal mooy si kanam si lu baax balaa déwén nag yàlla na ko yàlla may soxna su baax a baax a baax a baax bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam photographe yi dinañ jéem a jàppante yi nag ñu booloo ñu xàccandoo di dóorandoo te xam ne carrément ñun ñoo bokk li ñu bëgg asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyuwaat di leen ziyaare waat di leen dalal jàmm si taxawaay bu rafet bi nga xam ni ñëw ngeen taxawee ko seen xarit seen doomu ndey muy alxaaji Lat Ngom di jaajëf lu baax a baax Serigne Moustapha Mesere yaakaar naa di doom si oustaz Nganda Mesere wala sëñ Nganda Mesere wax dëgg yàlla ñu ñëw it jëmmal jëmm ju baax ju rafet xol bi muy alxaaji Lat Ngom kon sëñ bi dañ lay jox kàddu gi rek wax dëgg yàlla ngeen feeñal yéen it seen cofeel gi nga xam ne mooy Lat Ngom kon sëñ Thiam bismillah billahi mina shaytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa suriyataha mina shaytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi ya'durun ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaara di wax ci turu sëñ Moustapha Mesere moom sëñ Gana muy kaddu yoo xam ne kaddu yu gàtt lay doon di kaddu yu sant yoo xam ne dafa dox digganteem ak Cheikh Abdou Lahad Ngom mi Cheikh Moustapha wax na ne bég na lool ci teewaay bi bég na lool it sa diggante ak moom waaw mu mel ne bi ngeen jaxasoo gi bi mu amee yàggut waaye jëflante nga ak moom loo xam ne nii lépp lu mu am ci àdduna dana ko bokk ak yow waaw mi ngi lay sant bu baax di la gërëm xam na taxawaayam sa diggante ak moom xam na jàpp gi xam na yëgu xol gi daa mën di yëkkati kaddu ci mbooloo sax moo tax waaye kon moom mooy waxal boppam kaddu yi daal mu gudd mu gàtt kaddu yi sant képp la di ñaan yàlla gën leen a boole gën a dëgëral ànd bi ba lim yéene ci yow nga yéene ko ci moom nga matale ko ndax am na yéene sa jëmm ji bu baax a baax a baax a baax bu sañoon fii li fi nekk lépp moo koy def waaw bu sañoon lépp moo koy def waaw lim jëfit sa diggante ak moom xeeb na ko loolu nee na ndax bu sañoon mën na koo romb bu baax a baax ba waaye nag loo gis yoon yëmu ci benn la wolof di wax dañuy door a tàmbali te am na yu bari yu ne suñu kanam incha allah boo leen gën a doxal da nga xam ne ku jar a jàpp la waaw te ku muy jàpp Sëñ Tuubaa rek tax mu jàpp la ndax xoolul ci kenn dara lu Sëñ Tuubaa ndax waaye juróom lu mu am Sëñ Tuubaa ko jox kon lu ñu defal yàlla muy joxe ñam kenn ku ne xam na ne weeru koor nit woor ba ngoon jot nga jël wenn daggu tàntar ma jox ko dara gënu ko ci àdduna kon boo dajalee mbooloo mu toll nii yëkkati say teraanga jox leen ko ku ci dugal loxoom da nga ko bëgg a dimbali rek waaw moom nag yàlla dimbali na ko ba teel naa xam loolu moo waral fu mu gis lu baax dana fexe ba tàbbal faw ñaqam dana fexe ba dugal fa daraam ndaw la waaye ndaw lu am jom la ku bëgg Sëñ Tuubaa koy dund koo xam ne ni fépp fu lu baax nekk da nga ko fa gis waaye fu leneen nekk lu baax du fa jaar moom doxin woowu la amee te ci lay dox te way juróom ci loolu lañ ko xam barikaat démb la jóge ci carte générale bi waxtaane bi Sëñ Tuubaa ba ñëpp bëgg lool kon moom fu muy teew rek
waajuram la fay teewal moo tax te jataay bi laata mu fi ñëw am na ci ndigalul waajuram moo tax mu ñëw fi kon loolu ak sant la bu baax a baax a baax Cheikh Moussa daal mu gudd mu gàtt sant na gërëm na bëgg ni seen diggante kontaan na ci lool te incha allah boo leen gën a doxal lu bare mi ngi suñ kanam yàlla na yàlla téyel leen ànd bi gën leen a dimbali gën leen a jàppandal yow it nga gën koo man bu baax a baax a baax ndax lii lu am solo la am na ñu bari ñu ko man waaye defewuñ ko nii kon bu la yàlla dimbalee ba nga am xol man koo defee nii ak sant la rek jàmbaar amul na kun dimbalee am rawatina nga di ko defee ci dëkk Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne lu mu am rek ci dëkk bi la ko amee waaw fii moo ko gënal fépp kon boo fi defee lu mel nii sant nañ daal bu baax gërëm nañ bu baax Cheikh Abdoulaye yow xam nañ suñu diggante yow bu baax a baax waaw loolu moom macha allah jërëjëf kon waa xiru daxawaana an alhamdulillahi rabbil alamin jërëjëf bi muy ñëw waaw sëñ Massène ak sëñ Cheikh Ndiaye moom sëñ Fallou waaw ñoo bi muy suba sax xam naa sëñ Massène bi la yónni woon nga xam ne rakkam la léppam la moom la yónni waaw bi muy ñëw ñooñu la àndal te ñi mu àndal nii it ay nit la ñu mu fonk lool moo tax mu ànd ak ñoom ñëw jataay bi nii waaw loolu nag moom mooy ñi mu àndaloon rek di sant bu baax di gërëm di ñaan nga fekk ko at yu bari loo ci def ren bu déwénee nga gën koo man barke Cheikh Khadim dem bay tànt ñëpp di daje incha allah taala te lépp loo gis pas-pas la rek ndax ñi koy def fii lañ tàmbalee ndànk-ndànk ba keroog muy àgg fenn fi jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw santaat suñ Tuubaa bu wér rek di bégaat di jégguluwaat bu baax a baax a baax ndax mënumaa wax li tax mënumaa wax teraanga moom képp ku ko def te yàlla tax tëj na sa giñu waat naa ko suñ Tuubaa ne lii may def nii day dem fi mu ne nii caméra yi bu ci ñëwee sax tey day nuru pookaréew wallahi alxasim waaye dañ ne teraanga bët te moom miit bu sañoon du fi ñëw waaw lu fi baax rek moom la maanaam li muy bëri lu fi baax moom la te am na seede ji mooy moom mii ak moom mee ñoo fi ñëw indi ko tey suba bi mu ko wàccee Moussa waxoon na ma loo xam ne xam naa ne déggantuwut ak sa waay waaye lam ma wax ba mu ko wàccee mooy suñ amoon gileem dañ koy yeew indi barke Cheikhul Khadim noonu la ma ko waxe am na loo xam ne moom daal sant naa daal bu baax a baax a baax ndax sant mënut a paase sant neewoon naa ko lii may def nii su ma ko nërta bokk ak ñi nga xam ne nii ñoo fi ñëw ak ñi ko teew ak ñi ma ko yéene yàlla bu ma ci am dara barke Cheikhul Khadim jubluwuma ci dara maam tey bu ñaari nit ñëwoon ci bis bi ñoo xam ne duñ tuddante sax tama boole leen invité buñ ñëwee buñ fekkante ci bis bi day rafet day baax ña ngay déggante wala ñu ngay gisante wala ñu jubóole leen ci kon loolu ak sant la bu baax a baax lii daal sant naa ci bu baax lépp nag mooma démb rek damaa woo ci guddi gi fu ma toll minute bu jot léeg-léeg sax damay bëgg a bàyyi appel bi waaye damay jékki-jékki jëlaatu ndax saytaan daa bëri dool ndax boo bàyyi appel bi rek mën naa jàpp ne da lay woo doo ko jël wala naa nga mën naa ndax heure bu ma wooyee bu ma ko jëlee damay xam ne teraanga ju mi def bu defee lii léegi nii bu ci kanamee tuuti mu woowaat ma ne ma man de fàgguwaat naa nangal bu defaatee nga ne ko waaw mu bëgg a defaat leneen ak leneen day metti bis bi du man moom moo ko décor yi ngeen gis bàyyi mbay mi gis nga gars yi toog ñoom Mourtala waa Dendey Ba ñooñu ñëpp ñëw jël seeni matuwaay def ci ay soxnay jàmbur doo nga dajee fii ñoo xam ne ñoo waroon defaree seeni jëkkër ay ndog xoolal loolu siñ bi ak ñoo xam ne nii tey ñoo xam ne nii tey invité nañoo leen ndogu yu baax yoo xam ne nii bokkut ak sax ndogu yi xoolal fi ñu leen dalal ci place ngeen toog ne nemm siñ bi kon dañuy sandaat bu baax a baax dañuy sandaat yàlla bu baax di ko ñaan kóllëre gi yàlla ñu ko Sëriñ Tuubaa téyel neewoon naa ko nag danañ dem bu dund bay tuddantey doom loolu moom ñaan naa ko suñu borom yaa ngi dégg ndaw la waaye ndaw bu bëggee lu baax xam lu baax moog mag mu bëgg lu baax xam lu baax doo nga yem ndaw lu bëgg lu baax bokkut ak mag mu bëggul lu baax ndaw la mooy mag ñi ngi bëggee bu baax ma am na yoo xam ne du ma ko nettaliwaat ndax bu ma ko nettalee xëy na da ngeen yaakaar ne maa bëri coow waaye yéen ñett ñi daam leen taqale waaw lu foor la waaw man daal bég naa lool wër na Sëriñ Tuubaa bég naa xam ma lu may wax lii lépp moo ko fi def lépp heure bu dara duggee ci wéefam mu ne ma man de bàyyi la daamee ne bu ma defee dara rek nit dugalaat dara daal ne ma lii de defaat naa ko ci ñu dem onsan ba di ma bay ba dugg nii ba pare mu ne ma bàyyi laa damay def lépp ma ne ko déedéet dimbali ma ngi jëm Sëriñ Tuubaa fay naa ko daal daw njëkkante vidéo li nga def ma xool lu manqué bu manqué rek woo ma loolu man mënuma ci dara lii dama ci nuru jëwriñ rek waaye lii defuma ci dara nit ñi doo nga ko def moom moo jiite lépp moo def lépp wër na yàlla décor yi boo fi ni boo génnoon léegi tey nga dégg ku ni la laajte bisam ba da koo décor xam naa décor am bi seer na nangam defuma ci benn dërëm taxi yi sax jëluma
ndax mënoon nañ ne ma déedéet defal fere yi rek barki Serigne Saliou Mbacke taxi yi sax jëluma ko taxi waaye nag dama la waxoon na liggéeyal yàlla rek moo wóor waaw buñ ci doon def puugare wala dara nangam naan dañuy dem di waxaale ji fu nekk ñu dem lii fi ne ni boo fi toogoon da ngay jàpp ne borom yi million ko def bu déwénee buñ fi ñëwaat def ko tànt bu mag ci barki Cheikhul Khadim mu fanaane ko ba bët set waaw moom xam naa ni nitam ku mu am dana ko indi ci man sama nit ku ma amit dinaa ko indi kon day gën a yaatu rek waaw ñoo ngi bég bu baax a baax a baax ñoo ngi bég waaw ñoo ngi bég bu baax. moom it ak jég gi safoo gi foo ko natt weesu na ko loolu la ñuy wax ak mbaax rek moo am solo ndax moo ñu fi dajale ñun ñii ñëpp te kii daa doon jëmm joo xam ne yàlla dogal ne lépp loo xam ne rek ma nga ca ndax saa yoo ko séenee muy dem ci aw yiw nga koy gis doo ko gis mukk loo xam ne danga naan cey sawaay nangamu nang waaye ci li nga koy gis loo xam ne méngowu nag diine lu neex yàlla rek nga koy gis moo tax it te moom rek la ñuy woo bañ xamante ne léegi woowuñ siy caaxaan woowuñ siy tappale moo tax képp nitam koo xam ne ni fonk na ko bu fay dem dañuy woo ñu nit ñu ànd ak moom te yàlla rek tax daanaka Abdoulaye mi Sëñ Abdoulaye lu bëri leer na ci suñu diggante ak moom waaye nag ñoo ngi ñaan daal lii mu dem ba doon ay tant ci barke Cheikh Amadou Fadal ñun ñu fi teew ñëpp bu déwee nañu teew fi ami teraanga yu ci gën a mën a def ndax tamit lu baax ku nekk rek sa cëre nga ca kon daal ñu ngi ñaan sant nañ bu baax a baax ndog yi macha allah tabarkalla ñëpp bëgg nañ di ñaan rek xéewal yu bëree bëri yu saawoon baawoon ci barke Cheikh Amadou Fadal kon ñu ngi sant bu baax di gërëm ñëpp wax nag des ko mënewul moo tax waaye xam nga sama ñiwum fu ñu nekk faaw ñu jël fa kàddu nii rek la demee waaye daal bëgg nañ bu baax a baax di la ñaanal nag yow ndax lii yombul loo baax képp ku koy woote des laa war a jàppale dooleel la ndax bu fekkee ci geneen fànn gi ñi koy woote da ngay gis ni ñu doonee benn kon daanaka ñun ñuy woote lu baax ñu war a bokk ndey bokk baay bokk lépp rek kon nag ñoo ngi ñaan bu déwénee sëriñ bi yokk xéwal yi ñu defa ñu wér bañ lépp niñ ko bëggee rek ñu defee ko noonu incha allahu taala sant nañ bu baax daal Moustapha moom it sant na bu baax a baax ndax moom daanaka mënul waxe waaye daal lu mel nii moom ñaare ku ko jaral jug rek am na foo ko àgg waaw saa yu ko jëralee jug rek am na foo ko àgg dëgg la ndaw la nag moom ndaw la loo xam ne tamit ku déggal waajuram la ku topp waajuram la ku amul cër ci doomu aadama la waaw no foo ko teg rek dala fi teg fu ko raw te loolu rek mooy solo ndax dañoo wax ne bëgg yëg moo koy fay nit ko ñun ñii ñëpp ay doomu aadama rek lañ waaw te nit ki bu fekkee yàlla daa dogal nga jàpp ko da lay jàpp waaw kon nag ñu ngi sant bu baax di gërëm ñëpp képp ku fi teew rek yàlla na Sëñ Tuubaa faj say aajo ci barke Cheikh Amadou Fall baax na jërëjëf ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا ما خلقنا هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيه وما للظالمين من نصير ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي لمن آمن بربكم فآمنا ربنا واغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد والطف بنا وقونا وكلنا وهب لنا حسن ختام ربنا وسلم على النبي وسلم واقض به عاجل كل مسلم طويل لنا حمرنا سهل لنا بدنا وهب لنا رشد وتوفيق يا الله ودمرا كل أعداء تدورنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله ودمرا كل أعداء تدورنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله ودمرا كل أعداء تدورنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا الله بحق وجهك الكريم يبلغ إجابة يا من محوت قبله بالله والرحمن والرحيم يا من بقريب ومجيب سميا هب الذين آمنوا وأسلموا يا غفنة الذين ظلموا مصليا مسلما على الرسول بإذنه يا من حباني بسود مصليا مسلما على الرسول بإذنه مصليا مسلما على الرسول بإذنه يا من حباني بسود مصليا مسلما على